salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci 24 média fas yéene dikk ak yéen ci li xew ci jamono nekk émission boo xamante ni dañ ci càmbar lépp loo xamante ni ñeel na ni jamono ji doxe ñi ci sant yàlla bu baax nag di julli ci yonente mu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax kilifa diine yi fépp fu kilifa diine nekk ci réew mi rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla ndono li nga xamante ni moom leen sunu borom jagleel mu may leen fan mu gudd ak wér ba lépp loo xamante ne naan ngeen ko ngir liggéeyal ko diine yi sunu borom yéwénal ko ndax loolu mun a jur njëriñ ci réew mi ñu nuyu bu baax waa jàngu bi di nuyu suñu internet biir réew ak bitim réew rawatina ñi nga xamante ni ñoom la ñu nekkal fii ci Diamaguène 2 ci Mbour tey jii ma feggoog ki nga xamante ni moom mooy soxna Khady Saliou nga xamante ne saa su ne ak maag moom ñooy waxtaanee lépp loo xamante ne ci xew-xew yi jamono la ñu bàyyi ko mu nuyoog askanu Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew di ñu topp fi ci 24 média TV soxna Khady maa ngi lay dalal. maa ngi lay delloo ziar maa ngi ziar ñëpp di nuyu mbokki biir réew mi ak bitim réew di nuyu waa Mbour waa Diamaguène waaye di ziar xalifa diine yi di leen nuyu di leen ziar di ziar waa jàngu bi yëpp. di ziar ñëpp bàyyuma kenn suma limee du may juub mbaa duma matal waaye maa ngi ziar waa ONCAD fi nga xamante ni fa laay yëngu maa ngi leen di ziar bu baax muy boulangerie waa Cheikh Issa Diène maa ngi leen di ziar Gora Sall di gérant bi di nuyu Cheikh ak Ibou mais di ziar également waa Sidi bu ko bàyyiwuma kenn suma limee du may juub mais également di dem ba Grand Mbour di ziar waa Grand Mbour yëpp di gis naa seeni message ak seeni appel wax dëgg yàlla maa ngi leen di ziar Papa Diop sama xarit boobu nga xamante ni saa su ne daf may topp ci 24 média TV mais di ziar ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi topp 24 média TV di leen wax nag dee leen abonné di partager parce que daf ciy baax lool sax nag di ziar ñëpp nag di leen wax ne gëjoon nañ fi waaye yitte yi la rek ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. jërëjëf soxna Khady Saliou ci nuyoo bu am solo boobu ñuy nuyu bu baax a baax ñooñu nga xamante ni lim nga leen soxna Khady Saliou tey ñu fas yéene waxtaan ci xarit mu nekk loo xamante ni bokk na ci lu tumuranke ci jamono ji ñu nekk soxna Khady Saliou su ma la nee wolof Njaay dafay wax xarit dina gën doomu ndey lan nga may tontu. waaw monsieur Sarr xarit dina gën doomu ndey dëgg la. parce que am na xarit yoo xamante ni mënoon nañ la loo xamante ni ki nga bokkal ndey mënalu la ko di nga partagante ak moom lu baree bari loo xamante ne nii di nga doo ko partagé ki nga bokkal ndey dinañ la taxaw dinañ la jàppale dinañ la teg place dinañ xam yow li la metti ak li la neex te du ci fekk ki nga xamante ni moom nga bokkal ndey muy loo xamante ni lu am solo xarit léegi xarit am na dëgg la am na ñu naan nag xarit amut man moom gëm naa ne xarit am na ndax li olof Njaay naan fa ndox daan taaba tey boo demee fekk fa tepp dëgg la am na doomu ndey yoo xamante ni mënaluñ la lu bari te am na xarit yoo xamante ni mënal nañ la lépp amut lu ñu mënut pour yow amut ndax man lii may wax nii xam naa ci dara xanaa bu ñu demee ba ci kanam dinaa ci gën a def ay leeral dëgg la soxna Khady Saliou ñuy gis ne jamono ji ñu toll bu njëkk xarit da ngeen doon fas dara ci biir néeg waxtaane ko yéen ñaar dëgg la ba ilaa yow mi den ku nekk di sangoo suuf kenn du ko xam lu dul yéen ñaar mais ñu gis ne jamono ji ñu toll loolu daanaka dafa tumuranke léegi da ngay wax ak sa xarit ci biir néeg ngeen fas nga génn dégg ko ci biti pour yow loolu lan moo ko indi. waaw lu bari nit ñaa ngi taxaw naan xarit amul tey dangay toog ak sa xarit wax ko benn affaire soo génnee yaa ngi koy fekk ci mbedd mi loolu pour man du xarit àndandoo la. waaw te xarit. foofu bëggoon na nga defal ñu différence bi entre xarit ak àndandoo. xarit dëgg. mooy ki nga xamante ne nii lépp loo ko mën di wax boo génnee ba keroog ngay sàngoo suuf doo ko dégg. àndandoo mooy ki nga xamante ne nii dangay ñëw wax ko léegi sa problème. mu génn ci mbedd mi yàq sa der wax dina wax la nga ko wax ba waxaale leneen loo xamante ni bokku ci gis nga xarit bi ci concurrence commencé am la xarit yàqu ndax yow mënoo ni kii sa xarit la su amee dàll bi nga ni kii de dàll bi mu am fu ma jaar dinaa ko am
dàll boobu noonu mu am xamoo nu mu def ba am ko, xamoo dañ ko koo indil sëriñ xamoo dara mais yow di nga def la tout ba am dàll boobu wa ilaa boo ko mënta am dangay toog ci mbedd mi di ko yàq. naan moo diw mi nga xamante ni nangam moom de wax na ma nangam ak nangam lii de nangam ak nangam fekk demeewut noonu. soxorante la ak concurrence. tant que concurrence a ngi am ci diggante ñaari xarit yuy ànd. buñ ci li ñu wax ni ay xarit lañ. loolu man sax mënuma koo jàpp xarit àndandoo rek laa ko mën a jàpp. parce que yow booy concurrence ak nit ni kii sa xarit la ngay concurrence ak moom man mënumaa jàpp ne xarit la àndandoo rek laa ko mën a jàppee pour man. dëgg la soxna Khady Saliou li ma bëggoon a xam mooy yow lan nga jàpp ne jamono jii ñu toll nga xamante ni wax nga ko sànq xarit dafa tumuranke nit daa nga nekk ak moom ci néeg ngeen waxtaan ci loo xamante ne ba ilaa yawmi diin du deñ sànq dugal nga ne problème mu concurrence la maanaam ku ci nekk sa xol ubbeekootul ba nga mën a yéene sa xarit wala yéene sa morom sax bi ngay àndal li nga xam ne loolu la ko yàlla wërsëgale pour yow ndax jamono la maanaam matériel bi moo jël le dessus ci li nga xamante ne moom mooy en tout cas ni nit ñi war di dund ci seen biir wala boog xew-xewu jamono la rek. waaw d'une part matériel bokk na ci. matériel bokk na ci. ndax tey mënumaa yor sama iPhone 15 kee yor Samsung am kee Samsung la am moom la yor kii iPhone la am moom la yor mais duñ ko gisee noonu yow da nga yóotu la kee am te doole yemut nit ñi chaque jour dañoo war a xam ne doole yemut yow lii nga am bul wane ni carrément man kat lii laa am di ko wanewu foo toll di taxaw di wanewu ni man lii laa am nii laa toll kee nga xamante ne lee la am. day gëm yàlla xam ne lii la ko yàlla jagleel mu bañ a yóotu li nga xamante ne nii kee moom la yor soo ko yóotoo rek sonn soxor da lay dikkal lu sa moroom yor nga teg ci sa bët bu yàggee soxor da lay dikkal bu yàggee xarit dootul amati seen diggante te ñaar ñuy ànd doon ay xarit kii lu mu mën di yor keneen ki yor la ca des sax war nañoo dafa war a mel ni ñoom ñaar ñoo bokk lépp lenn li ñu yor. dëgg la. mais nag loolu amatul matériel comme matériel yàq na affaire xarit dafa dem ba rang social da cee bokk léegi. maanaam ci gàttal dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd juróom ak juróom ñooy ànd. waaw man ni ma ko gisee léegi. parce que tey da ngay ànd ak nit ba nga nekkee xale ngeen di ànd ba doon mag dangay fàtte sa xaritu démb. ñëw ci sa xaritu tey ndax xaritu tey lan moo koy indi kii juróom la man juróom laa kii dërëm la mënumaa ànd ak dërëm danga koy humilier foo leen àndee danga koy humilier wala dara su boobaa kooku day dem ba day xool ne kii carrément nii man mii xool naa ba xool mais mënatumaa def ak moom naa dem seeti samay moroom. xarit du noonu ki nga doon àndal sa xale ba mag mënoo koo wecce ki nga xamante ne nii tey nga ko am mënta nekk ki nga am tey mënoo koo wecce ki nga xamante ne ni xale la woon ndaxte ki nga nekkaloon xale yéen a doon jugandoo di daanoondoo di fowandoo di dóor dàqe lépp ba ngeen màggandoo yàlla dimbali leen yéen yàlla may leen benn am bi moom yàlla may ko am la mu am da koy sante yàlla waaye yow it bul am mukk ba tax nga fàtte la nga séqoon ak moom démb. dëgg la soo ko fàttee rek mel na ni la nga doon ànd ak moom ay wéerul waaw tricherie la woon tricherie la woon te loolu mën naa ñàkk waaw. dëgg la soxna Khady Saliou ma bëggoon la laaj ndax dañu gis léeg-léeg nga gis koo xamante ni ba muy ndaw amoon na ay xarit yoo xamante ne moom la defandoo ñëpp comme ni lépp comme ni nga ko waxee léegi ñoo daan ànd di foo di bokk seeni mbiru xale. di ko def ñu dem ba jëmm jamono yàlla am lu mu ko wërsëgal. mu daal di soppeeku. donc di ko gis ak xarit ya nga xamante ni ñoom lañ ko xamaloon démb. yow loolu nan nga ko gisee. waaw loolu doon na loo xamante ne lu ma ñàkk a rafetlu la parce que mënoo nekk di ànd ak ay nit temps xale ba nga doon mag yàlla wërsëgale la dara nga beew bàyyi ñooñu dem uti xarit yu bees man loolu loo xamante ne rafetluwu ma ko man de aw ma dara. tollu ma neen ndax mbiru nawle la koy jàppee nawle lañ koy jàppee parce que da ngay dégg souvent waaw nit di naan yow man nawloowu ma la nawloowu ma la waaw soo déggee nawloowu ma la kii am na
lii kee amul lee ndax am ci am ci la ñuy concurrencer ndax dangay wax ak sa moroom sax mu ne la ma yow dimbali ma man nawloo ma la yow mi nga xamante ne naa nga benn bëdeeg benn tiset nga am bëdeem boobu ak tisetam boobu moom la am moom la ko yàlla jagleel pourtant bu ko neexoon am leneen mais du ko def dafa gëm boppam xam ki mu doon xam ci fi mu bokk mais yow tey ji yëfi dalaa dab gis nga alal wallaahi yàlla da koy dénkaane rek mayewu ko de da koy dénkaane rek di la xool nag mën ngaa xëy suba mu nangu ko yóbbu ko ci ki ñàkkoon wallaay wax nga dëgg te bu boobaa xanaa di nga rus a sol sa daal dem fekki ko fa mu nekk naan ko lii nit ñi ñoo war a bàyyi xel nii am saxut yàlla day dénkaane maylu kenn te képp ku mu dénk bokk ko ñi nga xamante ne nii ñoom la yàlla boole ñu dend ak yow bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu dékki yow da ngay toog si kër sax dend ak kër goo xamante ne nii mu leer la ne cin gëj na faa tàkk heure boo xëyee di togg loo xamante ne nii ñoom da leen di xeeñ te duñ ko ñam mu doon lu ñaaw ma koy ñaaw lu loor te loolu léegi noonu la baree ci dëkk bi dëgg la loolu léegi noonu la baree ci dëkk bi maa ngi koy ñaawlu lool sax ñu gën a defaraat suñuy toogaay xoolaat ni ñuy doxalee ak ñi nga xamante ne nii ñoom lañu bokkal dëkk di rafetal dëkkin bi ndax àdduna gàtt tànk boo xamante ne nii te liñ naan jamono bul buy tourner la fu nekk lay tourner tey jii mën naa tourner ci keneen bu boobaa di nga am kees say dem di xool kooku wala nga koy wax sa soxla. dëgg la waaye wax fii wax fële ndax léeg-léeg aussi itam xam nga nit ki nga xamante ne yàlla dafa dogal yorul lu si bëri dafay naqari deret léeg-léeg nga gis koo xamante ne wax dëgg yàlla wërsëgal na ko xëy na liggéeyam mayatu ko lam manoon di def maanaam di wàcc di ñëw di maanaam saafante ak ay xaritam saa su ne dootu ko man waaye xarit yi duñ ko gisee noonu xarikan dëgg la donc loolu itam dafa am mën na sa cee wax moom itam dëgg la waaw tey ñu bëri ñu ngi koy wax sax jëlal par exemple kaw président de la république boo jëlee Bassirou Diomaye bii tey ay xaritam la mu mënoon dootu ko mën a def ak ñoom bu fekkente ne nag xarit yi ñoom amuñu compréhension boobu xam ne kii kat ay charge am mayatu ko la mu mënoon wax dëgg yàlla mu koy def dëgg la day xaw a indi yenn gàllankoor seen diggante waaw loolu moom dëgg la ndax nit ki sooy ànd ak moom ba yàlla tënk ko ci benn liggéey faaw nga comprendre ko da ngay dégg nit da ngay jot nit téléphone ko temps yi danga maa bàyyi dangaa jël sa yoonu bopp yow léegi déggatuma la gisatuma la billaahi boo xoolee ni yow ñàkk jot gi nga ñàkk jot ba taloo woote wala nga tala seeti nit soo ko jàppee ci sa bopp rek war ngaa xam ne kii nii looloo ko jàpp gis nga chaque jour man dama koy wax ci sama bopp chaque jour nit ñi dañ naan damaa ñàkk yitte damaa nangam billaahi bàkki Sëriñ Saaliw ñàkkuma yitte mais ñàkk jot moo lay tënk ba nga xamante ni nii doo am temps man mën naa dajale sama téléphone bi ay nangami message benn jour rek laay xëy liir ko du cadre damaa ñàkk yi te bañ a tontu nit de demeewut noonu de mais dafa fekk ni jot gi moo ma ko dul may ndaxte man su ma xëyee presque 8 heures laay xëy 21 heures laay duggaa suñu kër kon xam nga ne kooku amul jot ma ciy tuub bu baax nag di ci tuubal ñëpp ñi nga xamante ni saa su ne ñu ngi ma koy wax maa ngi leen ciy jéggalu mais dañoo war a xam ne nit ki liggéeyam dina ko tënk ci loo xamante ne nii du am temps mais nag benn jour rek lay xëy am temps nemmeeku ñëpp su mënta dem fépp it woote téléphone nuyoo jàmm sant dama laa gëj a dégg kat mbaa yéen a ngi ci jàmm wala envoyé message ci ñi nga xamante ni mën na faa dem mu sol daalam dem fa ndax yaakaaroon na itam situation yu mel noonu bu amee ndax jàppoo ni am na xarala yu bees yi may na nit ñi quand même bu ñu mënatul a gisee itam ñuy waxtaan ci ay groupe WhatsApp dëgg la ndax jàppoo ne itam wax dëgg yàlla nit ki bu la wóoree ne sa jot mayatul a yenn yi mais nga fexee bokk ci groupe WhatsApp bi nga xamante ne gis naa ne ñu bëri dañ koy def doon ay xarit comme jamono dem na ba mënatuñoo gisee nañ doon gisee bu njëkk ñu def groupe WhatsApp di ci waxtaan ndax jàppoo ne itam bu lii mënta nekk itam lee mën a nekk waaw ñu lee mën a waaw loolu moom dëgg la parce que su fekkente ne yow ñi nga daan àndal créé nañ groupe WhatsApp ajouté la ci pourquoi pas ngay envoyé foofu message di dégganteeg ñoom parce que ñi nga daan àndal du ñëpp ñu ngi nekk fi nga nekk ba tey dañuy tasaaroo man moom ku mel ni man moom xarit yi ma doon àndal amuñu sax groupe WhatsApp déet waay yàlla xam na ko amuñu sax groupe WhatsApp leen groupe WhatsApp ku ma ci dégganteel la plupart moom Kumba Diallo muy
ami d'enfance ñu yàgg lool ñoo yaroondoo ñoo taqaloo ay kër papaam moo nekkoon sama papa muy këñam Kumba Diallo wax dëgg yàlla bi ma nekkee xale bu ma ñëwee foofu laa bi ñu tuxusee si koñ bi foofu laa wàcc buub samay bagage dem sa papaam masaana gaare yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana muy baay bu baax baay boo xamante ni nii xàmmewul ki mu jur ak ki mu jurut man su masaana wàcc sama papa gaare otoom mu gaare otoom dama naan sama ñaari papa ñëw nañ kenn ku ci nekk oto la yoroon macha allah li ñuy jooy ci moom mooy teel ñoo wan ginnaaw rek Diallo Jéeri wax dëgg yàlla baay bu bëgg njaboot la baay bu baax la man damaa buuboon samay bagage ñibbi seen kër kooku ñu ngi déggante wax dëgg yàlla ñu ngi déggante ba tey démb rek la fi jóge chaque jour presque mën na ni dañuy daje si ligne bi muy xarit wax dëgg yàlla mais également tamit nit di nga toll foo xamante ni nii loolu rek moo la mën a jàppale nga am groupe WhatsApp ngeen di déggante comme avant loolu daf ciy baax ngeen di dóor des fois da ngay am retrouvaille sax nga ci groupe WhatsApp boobu mën nga cee trouver retrouvaille tey ñu ne mois bii di ñëw waaw mois bii di ñëw dinañ dem comme par exemple Alimatu ñu ni dañuy seeti Alimatu dem dëkkam daje fa kafoore yendu ba ngoon jot ñu ñibbisi ñu toogaat 2 mois 3 mois après ñu ni dañuy seeti Ndëkka Jaw ñu dem Kokki dem fa kaf fa foofa reefa daal di ñibbisiwaat loolu tamit day gën a rataxal ab diggante mais nag jamono mooy toll foo xamante ni nii des fois ñun jigéen ñi moom daanaka lu yooyu sax dañoo ñorut xanaa lu ëpp sax ci góor ñi moom yooyu damay gis ñu koy def wax dëgg yàlla dëgg la donc mu nekk lu am solo donc soxna Khady Saliou ñuy fàttali ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp di ñu seetaan fii ci 24 média tey jii ñu ngi waxtaane ci xarit ñu seetlu ne jamono yi ñu toll nit ñi dañuy wax léegi xarit amatul daanaka àndandoo rek am alors bu ñuy doon tënk tey soxna Khady Saliou lan lañu en tout cas mën a wax ne rek ci gàtt ci tënk bokk na ci li nga xamante ni moo yàq xaritoo bi ba tey jii ñuy naan xarit amatul buñ ko mën a fàttali ci tënk. waaw tey jii li mën a yàq xaritoo mooy tey may ànd ak nit matin midi soir am ku gis fee suñu ànd neexu ko nu mu mën a def ci ñaar ñooñu kenn ba xaritoo kooku dina ko def te bu amee foofu bunt su ñëwee dina ne waa diw kii kat nangam bi mu wax nangam ak nangam dalaa teg bët yow doon nawleem nangam ak nangam kooku noonu da ciy gis boppam dina am lu mu la jàppal te du la ko wax. ndax jàpp nga ne itam jaadu na yow ki nga jàpp ne sa xarit la nit jóge fële ne la wax la ci moom dara nga jàpp loola ba tax nga daal di dog ak moom. waaw dafa am nit ñoo xamante ni seen xel guddut. bari nopp lañ ci gàttal waaw te surtout jigéen lu mën a yàq àndam dafa yomb lool ndaxte duñu xalaat dañuy def ba pare doog a xalaat. jigéen ñu bari. dëgg la. jigéen ñu bari dañuy def ba pare soog a xalaat tey yow soo dégloo kooku noonu kooku jàpp la di la wax loolu nga déglu ko jàpp loolu dangay dem ba ki nga daan àndal day am ñagas-ñagas moom du comprendre te chaque jour dina ñëw di la laaj mais yow dangay am loo jàpp ba doog ko nangoo wax. man jàpp naa ne kii ñëw mu xëy un bon jour ni salaamaaleykum ci seen dund tey fekk na leen ngeen di ànd mu ñëw di la wax loo xamante ni yow xam nga ni kii nii di nekkul ci moom war nga kaa mën a woo nag toog ak moom waxtaan ak moom li la naqari nga génnee ko gis nga nit tànk yaa ngi ànd ak nit am lu la naqari ci moom te waxoo ko seen ànd du ma sa neex muy ndey ak baay muy doom ak muy rakk ak mag muy ñaari xarit comme ci man di doon tànk yaa ngi ànd ak nit am loo téye sa xol waxoo ko chaque jour seen ànd du neex. lu wér nga wax. man moom fi mu toll nii daanaka man mën naa ni ñaari xarit la ma yàlla jox muy góor ak jigéen. wax dëgg yàlla muy Penda Ndiaye maa ngi nuyu waa famille Ndiaye depuis croisement Kaolack wax dëgg yàlla di ziar mère Ndaw muy sama maam la. sama xarit la muy ku baax mooy yaayu Penda Ndiaye. Penda sama yumpaañ moo tax ma xamante ak moom. sama jabaru papa. sama jabaru nijaay di moyes moo tax ma xamante ak Penda mais muy koo xamante ni nii dañoo yem jikko ma ak moom moo tax ñu mën a def xamal na ma lépp ci àdduna. maanaam da ngeen di waxtaan. dañuy waxtaan xamal na ma lépp ci àdduna man it xamal naa ko lépp ci àdduna lu ko naqari daf may naqari moom lu ma naqari daf koy naqari
amul sama benn secret bu ma ko mës a wax boo xamante ne nii génn naa ci mbedd mi fekk ko fa mësta am. chaque jour que jëfee mën nañoo gëj a gisee waaye dañuy déggante waaye buñ heure bu ñu déggantee même bu ñu gëjee déggante suñu déggantee maanaam suñu appel mën naa jël 3 heures de temps wala 4 heures de temps parce que kenn ku ci nekk la nekk ci yow moom ngay wax. kooku tamitam la même chose muy xarit boo xamante ni dafa sincère moom mësta am xarit man maa njëkk a doon xaritam. te ci yow la yem. te ci man la yem. ba ci jëkkëram xoolal chaque jour danaan tee ngaa ñëw doon sama wujj yàlla xam na ko. mais mu nekk nit koo xamante ni daf maa yéene. bëgg ma lool. ndeysaan mu am solo mais dama la bëggoon a laaj parce que da nga ko junj sànq. da nga ko junj sànq ma bëgg la koo laaj. ndax gëm nga ni xaritoo góor ak jigéen lu mën a nekk la. bien sûr. ah bu fa am ñoo xamante ne bari na tey ñoo xamante ne dañuy wax ne loolu mënul nekk. man gëm naa ko. dama part personnel gëm naa ko. bismillah parce que maa ngi xarit bu góor. muy Modou Cissé mi dëkk ka temps Ami Diouf. koñ bi ñépp dañoo àndandoo ni sama far la ko laaj danaan ko waaw sama gel la ma nit ku ma laaj dama naan ko waaw sama far la. te araam dara doxul seen diggante. yàlla mi ñu tiim xam na ne amul lu ma xamalut man it amul lu ma ko xamalut man dong laa xam ci koñ bii te ñi waa koñ baa ngi may seetaan man dong ci jigéen la ñuy gis muy toogal di waxtaan ak moom man maa ko xamal loo xamante ni kenn xamalu ko. moom it moo ma xamal loo xamante ni kenn xamalu ma ko. heure bu ne la ñuy ànd muy nit koo xamante ni nii wallaahi azim chaque jour nit bàkkaaru ci moom. barki Sëriñ Saaliw Mbàkke chaque jour nit bàkkaaru ci moom. yàlla nag moo ko bindee noppi du siggi xool nit amul ci soxla nit bu xëyee mu ngi seen kër bu jógee entraînement mu ngi seen kër su wàccee daa añ ci kaw su añee yéegaat teleem amul ci soxla kenn man maay benn nit bi ko sonal. maay benn nit bi nga xamante ne nii. man lay àndal man lay kafal man lay fool man lay reewal. yàlla xam na ko kon moo tax nit bu nee xarit góor ak jigéen amut dañuy wax lu leen neex walla dañ koo gëmut. waaw xam nga léeg-léeg aussi nga gis loo xamante ni dafay am nag ba tax nit ñi wax ne xaritoo góor ak jigéen léeg-léeg daal mu xaw a doy waar lool mu xaw a jéngi mun naa la joxaat beneen exemple mën nga am sa xarit bu jigéen. wax dëgg yàlla dogal nga am borom kër. borom kër gi aussi ki nga xam ne mooy sa borom kër xam ne kii sa xarit la. ba mu lay labat. yow la ko daa fekkal. xam lu bari ci ngoro li. yàlla dogal nga mu takk la ngeen dem ba ci biir sa borom kër. di la fiire. déet du doon fiire sax mën naa am relation ak ki nga xamante ne moom nga jàppe sa xarit loolu am na. waaw bari na. waaw léegi loolu moom bari na loolu dañ koy gis. loolu moom bari na. waaye damaa yaakaar ni góor ñi ñoo suur ñoo dul suur rek. nga yaakaar góor ñi la wala ko jigéen ki la. góor ñi tamit duñ suur. loolu moom du ma ci d'accord ak yow maanaam yow ku jigéen ki. loolu moom du ma ci d'accord ak yow. parce que yow ku jigéen ki yow nee nga kii sa xarit la ak lu mënti am ci àddina waroo nangu mukk jëkkëram borom këram di am ak yow quoi que ce soit. iñaane la ak ñee la rek ci situation yi nga nekk. nga jàpp bu dee ci jigéen la. iñaane la sa sëy ak ñee la ci situation yi nga nekk. loolu nga jàpp sañoon kii nekk ci mais góor ñi ñoo dul suur man bu ma xoolee ni kii nii sama xaritu jabar la. war naa ko fay mën a même bu ma dee doxal mën naa ko fay tëb dem seeti keneen. waaw mais xam nga léeg-léeg nga dégg ne góor ñi di wax ne jigéen sa bu rëbbee du sooy. waaye ay wax la. ba tax na est-ce que jàppoo ne aussi góor ki dafa nekk ci position de faiblesse boo tax. waaye loolu dëgg yàlla loolu yëpp daal di ko ci arrivé. ma ne la nit day seexlu nit sa jabaru sa xarit. sa jabar xaritam seexlu ko. dëgg la dee ko ignoré su lay fekk si ci su lay fexeel lu ne. yow fexeel a déggoo sa jabar nga expliqué ko. bu boobaa ko jigéen ki dina ko régler ak xaritam. te kenn du yëg mais yow soo bëggee ni kii kat mu ngi may def lii di ma provoqué nangam nga fekk si ko ci yéen ñaara yam rek. man moom wax dëgg yàlla xarit bu amul jëkkër. rus naa kaa yor parce que xam nga lu tax. te yow soo yoree jëkkër sax man damay éviter sa kër gis nga boo amee xarit. muy sëy. ngay yow amoo jëkkër chaque jour ngay lambari këram. bu yàggee loo fa luñ fa xew rek. dañ naan xarit dafay ñëw la.
dañ naan xarit ba fay ñëw la man damay dakkal sama tànk fa ngay sëy man xarit yi ma am ñuy sëy yépp mën naa ni ku ma ci dem sa kër bala maa demati ci sa kër yàgg na sa numéro jëkkër sax yàlla def na ni du ma ko yor dëgg la soxna Khady Saliou jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu ñuy fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci 24 Média TV que ñu ngi waxtaanee li nga xamante ni moom mooy xarit nag nekk loo xamante ni ma ko waxee sànq xaw na tumuranke ndax gis nañu ay situation yu bari yoo xamante ne tax na nit ñi di taxaw am sañ-sañu wax ne xarit léegi amatul àndandoo kese moo am ma feggoo ci nag ak ki nga xamante ne moom mooy soxna Khady Saliou mu ñuy wax dëgg yàlla jox ay tontu yu am solo alors ñu daal di wéy ci li nga xamante ne moom mooy laaj yi. alors soxna Khady Saliou da ngay dugg ci kër nga dégg borom kër ga di naan sama doom yi diw moo ci sama xarit ndax jàpp nga ne loolu normal la ndax mënul andi gàllankoor donc maanaam wujjee ci biir kër gi ci diggante doom yi parce que loolu dañ koy faral di gis. ah waaw yenn saa yi nag man moom dama koy jël exemple ci sama bopp rek ndax sama yaay bi yu jur am na caat waaye sëñ Mbàkke xaritam mooy doomam ñun soo waxee dañ naan ko sa caat mi. amuñu ci benn problème léegi loolu du leen def dara. defuñu dara méttiwuñu. parce que nit ki dangay nangu dogal kër lu mu rëy waajur dina xool benn doomam mu doon préféré man maay sama lakkalu papa man maay xuloog moom léegi jubóog moom léegi sama xarit la. sama papa sama xarit la. ni ma mel ak moom sax ñu koy nuyu bu baax moom itam mu nekk ku baax ndeysaan. ku am yitte saa yu ma rombee wax dëgg yàlla day jàdd bëgg maa nuyu sax damay am kersa. maay ki ko sonal man. tubéy da doon tere tubéy. ndeysaan may sol tubéy mujj gi mu ni ma sa tubéy yi ngay sol mas naa loolu yàgg na ma sol benn tubéy bu weex. xam naa mu xool xamatul lu may wax mu ni ma tubéy ju weex ji nga sol ba jeexewul jëndaat beneen ma ree ko daal di koy romb. ba fi mu toll nii su may am raasu di sol tubéy di lii yu bëri da ko doon bañ mais dama koy def mais day xool ba si yàgg ne yow mi mënaluma la dara ñu kaf dañuy xuloo léegi mën nga ñoo fekk ñu toog xuloo ba ni sip juboowaat léegi sama xarit la. ndeysaan am na solo. wax dëgg yàlla muy papa joo xamante ne nii saa su ne mu ngi may soutenir di ma jàppale. sama xarit la. waaye daanaka mën naa ni man féeteem laa. wax dëgg yàlla. dëgg la donc mu nekk lu am solo ñu ci profité di ko nuyu bu baax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. ak njaboot gu barkeel di ci nuyuwaale nag sunu yaay ju baax ji moom itam di Adja Issa Sène nga xam ne man maay lakkalam. man maay lakkalam ndeysaan boobu boo waxee mu ne mooy sama taaw. ñu koy nuyu bu baax moom itam di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. njaboot gu barkeel di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp fii ci 24 Média TV nekk ci fii ci Mbour rawatina ci koñ bi nga xamante ni moom mooy jàmm gën de alors soxna Khady Saliou wax li koy wolof di waxeeti sax li duuf ci nag bi yëpp xëjul ci cin li dañ lay bàyyi rek monsieur Sarr waaw ayca bismillah bala ngaa lii man ñaari yaay laa am ki ma jur bismillah ak ki ma yar ayca muy Boy Gueye nekk Touba duma ko tàyyi di ko wax te duma ci sonn mukk wax dëgg yàlla muy yaay joo xamante ni mën naa ni maa ko gënal ay doomam dama daan ànd ak moom bañ naan maay secrétaire maire bi ndax bëgg gu ma bëgg ak yëg gu ma yëg moo ma yar yore ma yiir ma ba xëy may ma jëkkër ma sëy te ba tey jugul ci man wax dëgg yàlla muy sama rakku yaay topp ci sama yaay mais yaay la joo xamante ne nii jàmbur moo ko gënal ñi mu jur kër ga dañuy wax naan ku ko xam ku ne danga naan soo ñëwee si kër gi danga naan jàmbur moo gën fuuf nekk doom ji mu jur ñiy dal si kër ga màggal Tuubaa yépp koo ci wax benn baat bi lay wax muy yaay ju baax yaay joo xamante ni bëgg na ma yëg na ma faale na ma safoo na ma ma koy ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla guddal fanam wéral ay cëram di nuyu Baye Fallou kan sama papa bi nga xamante ni tamit mooy borom këram wax dëgg yàlla moom it mësuñu maa bañal dara mësuma am naqar ci seen biir kër wax dëgg yàlla ma leen di sant bu baax di leen gërëm di ziar ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi Tuubaa Mbàkke waaye di ziar Xaadim Jeng mi nga xamante ni moo ma yoro sama doom ju góor ji muy maam Xaadim di nuyu Faat Diouf Ngóone ak May Njaay ñuy ñetti soxnaam yi nga xamante ni ñoo ngi ci kër ga wax dëgg yàlla doom dafa sax ci xol tey jii bu fekkonte da ngeen a yor sama doom di ko def naka sudul noonu ba tey yëg naa ko waaye yàlla xam na nit màggal Tuubaa ba màggal Tuubaa laa fay dem duma ko sax woo téléphone du cadre nag dama yor doom joxe ko te duma ko woo wala nangam déedéet
loxo ya mu nekk moo ma doy te xale soo dee toog chaque jour di ko woo téléphone bu yàggee xelam day nekk si ñibbisi te olof Njaay nee na kenn du maye bopp rocc làmmiñ man wax dëgg yàlla kontaan naa ci Xaadim Jëng bu baax ak ay soxnaam ma leen di ñaanal lu ñu man ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko raw barki Sëriñ Saaliw macha allah jërëjëf soxna Xadi Saaliw ci kàddu yu am solo yooyu ci profité di nuyu waa Touba yëpp di leen ziar bu baax a baax dëkk bu sell boobu di wax ni rek loolooy àddina mbaax rek mu am solo nit ki boo baaxee rek wax dëgg yàlla def nga li nga xamante ne sunu borom loolu lay xaar ci bépp doomu aadama bépp julit ala ñuy wax ne rek nag tey jii ñu ngi doon waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na xarit ñu ci mu nekk première partie nag ndax daañu ci duggaat ndax li ci nekk dafa bari dëgg la daañu ci dikkaat ci deuxième partie di leen wax ne donc jërë ngeen jëf ci teewlu bi ma ciy profité nag ci jaaluwaa Tataguine nga xamante ni ñetti fan yi ñu génn moom ñoom itam ñu ngi woon ci tiis bu méttee métti ni xale bu ñuy wax Fall moom it ndeysaan yoroon Jakarta fii Mbuur gi la ko camion benn suuf yi fiire mu ñàkk ci bakkanam nekk doomu Tataguine ñu koy jaaluwaa Tataguine yëpp di jaalit suñu benn doom boo xamante ni moom itam ndeysaan yàlla dafa dogal mu dëddu yàggoon ak feebar lool Marème Fall ñu koy jaal ay bokkam moom itam ku jaay papam Jame Seck di ko jaal yaayam ki nga xamante ne mooy Marie Ndour di leen ñaanal yàlla mu xëpp yërmande seen kaw daal di leen xare ci àjjanay firdawsi yi ak bépp jullit boo xamante ne fekk nañ ko foofu di wax ni rek loolooy àddina sunu borom moom bu dogalee rek jàmm bi day ñàkk ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax yéen di gërëm di leen sant di wax ne kàddu gi bu fekkee ne am nga looy dolli. waaw bismillah waa di tuub bu baax ci kàddu yi nga xamante ni nii tey jii képp koo xamante ni gis nga ci sa bopp muy lu la touché rek maa ngi jéggalu te xam ni doomu aadama matut waaye di ziar sama waa équipe sama waa lingerie muy lingerie waa kër Serigne Fallou. ñooñu nañ la fay publicité bi. non man maay gérant bi maay borom lingerie bi. wax dëgg yàlla yow defal lu la neex. maay borom lingerie bi. yow defal lu la neex lingerie waa kër Serigne Fallou di ziar ñëpp di ziar. sama ña fa nekk ñëpp di leen ziar di leen wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na képp koo xamante ni bëgg nga yëre bu set passé bu tàlli xeeñ neex rek contacté ma man maay gérante bi muy waa kër Serigne Fallou lingerie mën nga bàyyi yow moom may naa la nga bàyyi sa numéro waa numéro bi di 77 143 54 02 77 143 54 02 waaye également dañ ni lëg su lekkee alam na ko gërëmee cooy mënuma tey jii su ma amee fitu toog ci lingerie ba di ko yor grâce à Kumbalay muy ñu ngi koy nuyu Kumbalay muy nit ku baax ku yaatu ki nga xamante ni moo ma dala ci lingerie tey ba ma man li ma man ban ber sama daaray bopp maa ngi koy nuyu bu baax ni ko lépp yow la mention spéciale à toi muy borom sant yàlla linge wax dëgg yàlla nekk fii ci en face terre bokk jom rek après salle bi fii ci jàmm gën maa ngi koy ziar bu baax di nit ku baax nit koo xamante ne nii am man mënumaa wax si moom parce que dafa baax yéene nit bëgg nit wallaahi tey boo xuloo woon ak moom tooñ ko bu subaa boo fa demee di ko baalu moom mooy yore rangooña di jooy ndeysaan ñu ngi koy ziar bu baax muy jigéen ju baax dafa baax di femme battante moo ma teg si yoon wan ma yoon ni nit dangay amal sa bopp ñafe pour amal sa bopp tey jii lu ma mën a teg fu ma teg sama tànk ci moom laay xool ndeysaan muy ku baax di ziar également waa comme ni ma koy waxee rek waa boulangerie sëñ Naar Jenn nekk onkat gérant ba di góor a Sall di ku ma sonal nag waa kër Cheikh Issa Jenn di ku ma sonal nag ndeysaan wax dëgg yàlla sonal na ma lool fatt na ma góor a Sall bàyyil jàmbur sonal na ma bàyyi waa di ziaraat ñëpp bàyyiwuma kenn Jibi Saaliw monsieur Sarr maa ngi leen di ziar kulluhum di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn suma limee damay jumbaa duma matal waaye di ni ziar waa Sidi Bougou di leen ziar bu wér di leen jox seen wàccuwaay waaye waa tuuti ma ne la dangaa bëgg a fàtte waa Sidi ay duma leen fàtte ñooñu duma leen mës a fàtte saa su ne ñu ngi ci xel mi ak xol bi yàlla xam na ko waaye diñ naan nit ay garabam te nee nañ ku baax ku ne bëri soppe man baaxuma waaye monsieur Sarr yàlla mi ñu tiim xam na ni yàlla damaa booleek ay nit dëgg la saa su ma xëyee damay am nit ñu bees ci sama vie te ñoom ñëpp dañ may bëgg yëg ma di ma faale di ma safoo di ziar waa Nuuru Daare ni Touba Mbour Xelkom di leen ziar bu baax mooy waa suñu waa daayira maa ngi leen di ziar bu baax kenn ku ci nekk damay woo di ma laaj
lu tax nga gëj a def émission lu tax nga gëj a toog plateau te yàlla xam na ni jiwuma leen lu tax ñu bëgg ma wala ñu fonk ma wala ñu jàpp ma maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax yàlla na jàmm am ci réew mi yàlla defal ñu sutura ju saawaan baawaan xéewal gu yaatu ñëpp bokk ko di ziar suñu mbokk catholique yi nga xamante ni suba la Popenguine maa ngi leen di ziar bu baax waaye di ziar waa campement yi nga xamante ni suba la Ibou Sakho ji tamit maa ngi leen di ziar bu baax ziar naa ñëpp di ziar suñu yaay suñu bàjjan suñu xarit mère Issa Sène mi nga xamante ne nii moo yor mbootaayu koñ bi jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu jàllale ko ci meeru koñ bi yëpp waaye également di nuyu Khady Fall doomam mi nga xamante ne nii moo yor mbootaayu xale yi jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu jàllale ko ci jéeg ji ci koñ bi yëpp bàyyiwuma kenn comme que boo koo tuddul mu ni lu tax tuddoo ma maa ngi ziar ñëpp. ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di comme ni nga ko waxee di ndokkeel sunu mbokk chrétien ñi nga xamante ne ñu ngi waajal Popenguine bi su ma juumul altine bi ñu jëm la. ñu leen ñi ñaanal yàlla ñu dem ci jàmm ñëwaat ak jàmm te lépp lu ñu fa ñaan rek yàlla ko sunu borom. su ma fàttee suba duma añ su ma fàttee suba duma añ maa ngi nuyu waa ñi ngeen jéegi ñi ngeen yëpp Marème ak koddu maa ngi leen di ziar bu baax. ni la wax boo leen tuddul doo añ. dama su ma leen tuddul duma añ kooku waa boulangerie bi tudd naa leen te ñoo may jox ndékki li ñee su ma leen tuddul subaa duma añ ñoo may jox añ. macha allah wax dëgg yàlla mën naa ne 3 mois ngi nii añeewuma suñu kër reereewuma fi ndékkeewuma fi lépp ci ñoom la wax dëgg yàlla muy ñu baax. may nuyu seen goro Cissé maa ngi leen di nuyu seen i jëkkër Ale ak Moussa maa ngi leen di nuyu bu baax wax dëgg yàlla kontaan naa ci yéen bu du woon ak yéen làmbaay ñaaw. jërëjëf soxna Khady Saliou ñuy wax comme niñ ko junjee sànq rek ñi nga xamante ni ñooy dem foofu ci Ngekoox it ci julli boobu ñuy amal foofu ci kër Ibou Sakho ñuy ñaan yàlla lépp lu ñu fa def rek ci ñaan yàlla ko suñu borom nangul ful ko mu nekk loo xamante ne njëriñ lay jur ci réew mi ñu ne ñi ñaanal dem ak jàmm dikk ak jàmm kazalika noonu ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fas yéene dem fi nga xamante ne moom mooy Popenguine ñuy rafetlu bu baax déplacement bi nga xamante ne njiitu réew mi ni président Bassirou Diomaye Faye dem na fa démb nemmeeku ki nga xamante ne monseigneur waxtaan ak moom nemmeeku li nga xamante ne mooy liggéey yi ñu fa doon amal fan lañu toll ak lépp loo xamante ne soxla nañ ko ci bés bi mu nekk loo xamante ne loolu rek la ñuy xaar ci réew mi ndax dialogue islamo-chrétien wala bokk ni nga xamante ni ñu ngi koy dundee ak suñu mbokk chrétien yi dafa nekk loo xamante ne lu exemplaire la benn la ci àddina Sénégal kese la am te loolu njiitu réew bi ñëw rek da ngaa war a fexe loolu gën a law ndax bokk na ci li nga xamante ne moom mooy indi stabilité ci réew mi ñu leen di sant di leen gërëm bu baax di leen wax ne lépp lu ci rafet ndimbal sunu borom la bu amee rëcc ngeen xam ne sunu matadi la ñu leen koy jéggalu bu baax a baax di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro ci li xew ci jamono jërë ngeen